asalaamaaleykum maa ngi siyaaraat ñëpp di siyaar képp koo xamante ni nekk na ci réew mi di mag ak ndaw leen xamal ne teg si wàllu alxuraan leen indil li nga xamante ni moo jëm si wàllum bind ba léegi ñu diwaat si wàllum tekkal tey nag alxuraan la xam ne ne alxuraan dafa sell te ma lañ fas yéene bind tuuti ay bayit waaw buñ jigee ci loolu incha allah rabbi ñëwaan ay kéemtaan yu ndaw yoo xam ne dañ koy def waaw def ko ci ñi nga xam ne instant ne mooy si wàllu julli bi maa ngi baalu àq nag bi ñëpp di baal ñëpp àq di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm waaw képp koo xamante ni maanaam si julli ji ne si wetu woon dara yàlla na ko yàlla sottil yàlla daax ko seetaane ak lépp loo xamante ni safaan la ak lu bon yàlla daax ko ci réew mi di ñaan nag réew mi ñëpp am jàmm te fii réew neetaange la incha allah rabbi ñëpp ay am jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw mbokk yi comme ni ma leen ko waxee woon léegi ci wàllu alquran ngeen xam ne alquran ba léegi dafa sell ak Serigne Ousseynou Ngom maanaam yemul ci li nga xam ni ba léegi ci wàllum fan cosaan la dañuy gërëm waa Koki nag ñi nga xamante ni ñooñu jàngal alquran di ñaanal sama Serigne mu yàgg fi lool te wér Xaadim Lo mu sëñ Cheikh Lo daare Koki ñu ngi ko ñaanal lool bu yàgg fi wér nga xam ne moom moo ñu yar jàngal alquran kon gars yi ba léegi ma xamal leen ni ba léegi ci wàllum kéemtaan ci wàllum bind di leen xamal ni bind dañ ciy liggéey li nga xamante ne du yéeme la yenn saa ñu liggéey loo xam ne ci wàllum bind la suñu jox ko nit nag est-ce que kii moo ko bind waaye damay leeral gars yi lu ndaw kon ba léegi suñu caméraman ba léegi mooy taxaw di fixé si nga xam ne mooy wàllum bind gis ngeen papier bii ngeen gis xam ngeen ni lii dara new ci waaye nag gis ngeen xaatim bii ba léegi maa koy bind waaye am na ñoo xam ne boo ko liggéey ba noppi boon ko joxee naan est-ce que kii moom moo ko bind pour nga xam ne lii du ay pirate lii lu wér la xam ngeen ni daare ko fa jàng ku fa nekk da ngay jàng wàcc la muy bind kaamil te duñ ko xool léegi ci wàllum kéemtaan lii may fëskee ne dessin yi gis ngeen ko kër gi amul dara lii dañ koy dessin ba mu yegg di si def ay bayit yoo xamante nii lu leer nañ la ba léegi ñu xoolaat décor bi kon caméraman bi ñu jël ñu baax ñu xool li ñu liggéey bu baax xam ni comme YouTube la jëm te dañu am compte boo xamante ne lu leer la ba léegi dañu waat gars yi loo xamante ne lu leer nañ la lépp si wàllum fajum cosaan bii alquran la dafa nekk loo xam ne dafa sell man nag dama koy décorer ak loxo bind ko bind boo xamante ni bind bu leer nañ lay doon kon gars yi dañ waa gars yi ay kéemtaan lu leer nañ kon ba léegi ñu jëlaat ko gis nga ni dañ koy dessin pour nga xam ne lii duy pirate lu ñu neex lañ ciy dessin di ko ci liggéey muy alquran mi nga xam ne daa sell ba léegi gis nga ko pour nga xam ne li ñuy liggéey piratuñ ko fenn dañ koy jàng waaw ginnaaw ba ñu jógee Koki jaar nañ fi Kolda def ay mission gis ngeen ko lii dañ koy dessin waaw nga jëlaat ko bu baax ba mu yegg kii soo xoolee décor bi maanaam du la jox bu la neexee ñu indi ko si jëmm jën bu la neexee ñu indi ko si jësit waaye ba léegi damay man gars yi rek pour xamal ne lii du ay pirate dañ koy liggéeyal ba mu yegg bind ak suñu bopp gis nga kii dañ koy liggéey pare kii yu ñu def ni dañuy génn siru yi génn miim yi kii maanaam dañ si boole li nga xam ne instant ni mooy ñi nga xam ne ñu wut place pour seen affaire dëgër dañ ko si liggéey pour ñu mën a am jàmm tamit ci liggéey ndomba gis nga kii nii bu ñu ko liggéey pare ndomba lay doon waaw ba léegi damay wanaat gars yi xaatim bi dafa nekk loo xam ne dafa yéeme waaw xaatim la boo xam te ne gis nga bu ñu ko liggéey ba yegg dañ koy bind suñu bopp décorer ko suñu bopp bu ñu ko décorer suñu bopp ba pare dañ koy bind boo xamante ni bunt bu mucc ayib la doon waaye dañuy waxaat gars yi ba xamal leen mbir mi du ay loo xam ne pirate lu leer nañ ñu lay doon daal ginnaaw bu ñu ko dessiné pare dina jël suñu temps comme ni ko wolof di waxee jël ko suñu temps bind ko bind moo xamante ni bind bu du leer nañ lay doon dina xamal ne affaire dañ koy xool maanaam di ko bind boo xamante ni alif lam mim ba naas dañ koy bind di ko xool li nga xamal ne lépp ci wàllum fajum cosaan lay doon waaw bind mi après day sew lool day nekk loo xam ni suñ ko liggéey ba noppi si da nga yaakaar ne lii machine ko bind leen xamal ne lépp loxo la ak Serigne Ousseynou Ngom dañ xamal ni menewuñu sax si wàllu sunguf ak ren kase si wàllum bind mi bu na ko téeree dana koy bindal bind moo xam ne bind mu mucc ayib lay doon buñ ko liggéey ba noppi ba léegi ñu jamaat kii comme caméra bi daanaka daa am ñuy xaar te wax dëgg yàlla waxtu wi day dem te daa am yu leen yoo xam ne dañ ko war a def waaye di leen leeral tuuti ci bind mi nga xam te ne yéen ñi nga xam ne dañ koy seetaan pour nga xam ne bind mi nekk loo xam ne pirate la ñoo koy bindal suñu bopp ñoo koy liggéey suñu bopp waaw bii mooy la ma wax ne dañ ciy boole ñi nga xam ne pour wàllu liggéey bind mi xaatim ba pare loolu lay dem bu ko defee ba pare lu ma àndal incha allah place boo mën a nekk di nga fa am jàmm te kenn du la xeex muy sa wàllu place sa muy wàllu kër xaatim la boo xamante ni tey bu neexee dañ koy génn ci la xadra yàlla bu neexee dañ koy génn ci alif lam mim ay bayit la yoo xam ne dañ koy dugalante ba alif lam mim ba fu mu yem ba naas yi dañ koy liggéey ci bayit bu ne
di ci liggéey te duñ ko xool gis nga buñ paree gis nga bii bu paree nii lay mel bind mi ñoo koy dee suñu bopp ba léegi dañu ñëwaat wanaat si gars yi dessin gis ngeen dessin bii ñu liggéey nii xam nga ni ki yaa gis sa bopp ak dessin bi xam nga ni du benn ba léegi dañuy wanaat gars yi comme bind mi buñ ko commencé comme waxtu daa gàtt dañu ne yem yaa ngi dessin yi ba léegi du bokk léegi xoolal bi ba léegi dañ koy bind dañ koy dee suñu bopp te duñ ko xool léegi buñ xoolee buñ neexee dañuy defaat nii ba léegi du dessin yi duñ bokk den xamal ni Serigne Ousseynou Ngom mooy liggéey li lépp den xamal ni lii du ay pirate gars yi ngeen bàyyi xel loolu xam ne yàlla suñu borom daa maye buñ ko liggéeyee pare gis nga day rafet goo xam ne kun ko jox bu noppee naan est-ce que lii loxoo ko liggéey ndax dañ ciy bëri ñoo xam dañ ciy werante nañ bàyyi werante yi xam ni yàlla suñu borom dafa maye ñi kenn ku nekk am na lu yàlla def ci yow kenn ku ne lu yàlla def ci yow nga nangu ko gis nga kii ba léegi ni boo xoolee waaw ba léegi dañ koy tëj yaa ngi gis fii dama neexee nii laay def waaw waaw ba léegi nii dañ ciy liggéey rek ay kéemtaan waat gars yi gis nga bii kii gémmañ la boo xoolee bu ñu ko indee fii kii dañ ciy liggéey loo xamante ne nii faal ndomb la yoo xamante ni buñ la ko liggéey de si kàttanu yàlla soo boo ko takkee bu ragal dara waaye ndomb dafa nekk ndomb yoo xamante ni comme ku nekk yoon dafay laaj ci set kii galaaj loo xam ne dafa laaj set sell yow mi xam dañ koy liggéey ba léegi nañu jëmaat ci mbir mi wanaat gars yi lu ndaw di waat gars yi ne mbir mi du ay tricher lépp dañ koy liggéey suñu loxoy bopp bu paree sax dañ la ko joxee nga ne est-ce que li loxo ko bind ba léegi nañu waat gars yi leen xamal ne ak Serigne Ousseynou Ngom bagage yu leer nañ yoo xam ne yoruñu ay bagage yoo xamante ni lu ay naxee la lu ay jëm si ay tappal la lépp luñ koy liggéey dañ koy jëm ci xam nga ni daaray Koki moom kenn du fi toog di téye sa micro di wax loo xam ne leeru la daara la joo xam ne dañ lay jàngal ba nga wàcc nga tari alif lam mim ba fa mu yem ñun si loolu dañ ko def si ñun kon gars yi bu leen jàpp ne Serigne Ousseynou Ngom si wàllu fajum oto rek la yam fajum wolof rek la yam mu ngi si fajum bépp boo xam ne wàllu alxuraan dañ ciy bind waaye kii biñ ko bindee peltikal nit ko doo ñëw rek ñu xoolal la bindal la dañ lay xool sa sirru xool sa raw ba pare ba lañ laa bindal ñu xoolal ba léegi dessin bi yaa ngi gis ak bii ba léegi nii du bokk léegi dama indaat beneen boo xamante ni du ma bind teg sama loxo jëmmi loxo laay def waaye ba léegi nii boo xoolee loxo bi ba léegi ñu jëmaat si dessin bi fu nga xam ne lii du ay nax dañuy toog di ci liggéeyal suñu bopp waaw day mel ni genre loxo waaye loxo la boo xam ne tamit dañ ciy dugal ay liggéey yu yéeme yoo xam ni tamit liggéey jàmm ak salaam la yow mi nga xam te da ngaa bëgg sa yokkute wala ñu lay jéem a xeex kii moo di gaaw day yaatu gis nga boo xoolee biir bi loxo la boo xam dañ ciy génn bu ñu neexee jëm biir liggéey si loo xamante ni lu taw fee xalaat yaa ngi gis dessin du bokk sa morom bi tam dañ ciy liggéey tamit ay mbir yoo xamante ni ay mbiru tukki la yow mi nga xam da ngay dawal oto bu ne yow miy dawal oto yow miy sëfoor oto bu ne war na cee nekk nii boo ko nekk incha allah rabi yaakaar ne foo mën a dem di nga ñëw yaa ngi gis ay kéemtaan la yoo xam ne sawaay ba léegi nii ma lay wax buñ koy liggéey fi lay fanaan bu paree bind mi ni lay mel waaw kon da jël woon temps mën laa jël caméra bind la ko ba mu yegg kon ginnaaw day jël temps dañ ci wane li nga xam ne lu ndaw la su ko defee nag kon ñu wanewaat beneen kéemtaan boo xam ne ba léegi nii si fajum wolof la ba léegi nii tamit si wàllum jinne la dañuy ñeengoon nag ci bëy bi nga xam ni lu ndaw lañ ciy def kon gars yi ñu bàyyiwaat xel loolu xam ni defuñu ko nag ngir wanewu defuñu ko ngir lenn yàlla suñu borom daa mu def ñu noonu ndax léegi dëkk bi sax di nga def ay vidéo sax di bind wala di wane say kéemtaan ñu naan kii daa bëgg xaay wala day naxe yor nañ loo xamante ne buñ suñ bi joxee ndigal dañ koy def su duñ soxla xaalis yu kenn